jigéen bi nga mën a waxal kay ba déggoog moom ba mën a yegg ci ba séq ak moom mais kooku kay soo xamoon li yàlla jàngale da ngeen di waxtaan ci sëy rek mu mat. yàlla dafa yombal sëy jafeel fase nit ñi nag ñoom ñu jafeel sëy yombal fase ndax damay wax ne ñeent yii nit ak mala ñoo ci bokk yam lekk naan sëy nelaw lekk naan sëy nelaw su jafee rek nit ñi ñoo ci dugal seen loxo ndax ay besoin naturel la loo xam ne yàlla moo ko bindee nit moo ko mooñaalee nit moo tax yàlla ci boppam jafeelu ko li ko jafeel mooy yi nga xam ne moom la nit ñi sos ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko fekk diina ji mat bu yàgg nit ñi wax seeni wax bind seen bind ñu tasaare ko di ko jàngale ñii naan ngiiru diw lii la wax ñii naan ngiiru diw lii la wax te dara wérut ci loolu du diine du islaam téereb yàlla moo koy jàngale képp koo xam ne diine yàlla képp la ñor yow ci nga bëgg a topp lu la waaye wax na la diine la laaj ko loolu fan la ko yàlla wax. sëy li ci jafe ay nit a ko ci dugal diine ci boppam sax li ci jafe ay nit a ko ci dugal sëy li ci jafe nit ñee ko ci dugal soo ñëwee ci suñ dëkk yi aada yi ñëw dolleeku ci mu nekk lu diis gann ba nga xam ne mooy pousser nit ñi ñuy dem sax bay jëf loo xam ne suñ borom da koy tere lu mel ni njaalo ndax dañuy wax ne yàlla li mu jàngale ci sëy nit ñi su fekkoon ne loolu la ñuy def konoon njaaloo mënees naa wax ne sax du am ci société yi wala boog lu suy am lu néew lay doon sëy ñaar yi la ci yàlla jàngale ñaari condition yi bu njëkk bi waxtaan la ba jiboo ba ca topp mooy can te jigéen dinañ ko fase sax te fekk warala guñ can léegi jigéen suñ koy fase te fekk warala guñ can ana lan moo nekkoon foofa lu weesu kàddu kon jigéen kon sëgam dinañ ko fase te warala guñ can kon lan mooy fas ab diggante lii fas ab diggante waxtaan ba juboo la damay wax ne nit ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy njaaloo su fekkoon ne yàlla dogal na ñu xam lan mooy njàngaleem yàlla ca boppam jigéen bi nga mën a waxal kay ba déggoog moom ba mën a yegg ci ba séq ak moom mais kooku kay soo xamoon li yàlla jàngale da ngeen di waxtaan ci sëy rek mu mat konoon li ñuy wax njaalo yéen du ngeen ca tàbbi te it beneen mbir ab société suñ fay wax njaalo xanaa day fekk ñoom ñu dëppoog li leen yàlla jàngal ci wàllu sëy yàlla dafa wax ci alquran laa junaaha alaykum in tallaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida du aay ci yéen su ngeen di boyal jigéen ñi mu nekk ñoo xam ne laala gu leen ça veut dire que consommer gu leen mariage bi wala warala guñ warugar ça veut dire que jigéen mën nañ koo fase te fekk warala guñ warugar mooy la nga xam ne moom nga war a joxe fixé guñ ko léegi suñ ko fixé gul yow ñuy wax fase kon yow lan moo fa newoon léegi lii su ko nit ñi xamoon ndax mbir yi du yomb waaye dañuy ñëw wax leen ne leen déet mënul ñàkk faaw ngeen am ndigalul kilifa wax naa ko ci vidéo yooyu te nee naa xam nga nit ñi tamit dañuy ñëw naan ay man d'accord ma diine waxtaanu diine amul d'accord ma xam nga waxtaanu diine li ci am nit ki wax na dara yow leneen nga gëmoon yow mi gëm leneen la nga gëm da ngay indi preuve bi fan la ko yàlla jàngale munoo indi fu ko yàlla jàngale bu fi ñëw naan d'accord ma di waxtaanu diine d'accord ma amu ci soo gëmee leneen lay saxal li nga gëm ngay indi mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk wala nga ñëw naan diw nee na diw moomu ak yow mi koy wax ak man mii ak keneen ku mu mën a doon suñuy wax moo bokk yem ci diine amuñ ci tuus diine yàllaa ko moom yàlla mi bind nit ñi di leen wërsëgal di leen dundal te mooy ni rey ëllëg la mu wax nit ñi loolu képp ci lañ war a tënk lu dul loolu waru leen a tënk ci wàllu diine loolu nit ñi dañ cee war a yeewu xam ko mu leer ci ñoom te yàlla da leen a yombalal seen dund nit ñi ñoo leen di jafeelal dund gi yàlla lii la jàngale sëy des fois da ngay dégg ñu naan déet ndigalul kilifa mais ndigalul kilifa duñ jàngaleem yàlla ñenn rek lañu war a takk ci ndigalu seeni ñoñ mooy ñoo xam ne dañoo wax ne ay jaam lañu loolu nag ñi dañ koy faral di laaj mais ci jamono boobu loolu réalité woon lu amoon la bien avant yonent bi sax dafa nekkoon lu am su ngeen demee ci suuratu nisaa yi aaya 25
si ngeen di fekk yàlla di wax ne fankihuhunna bi izni ahlihinna ci jigéen ñi nga xam ne ay jaam képp la ci ñoom la yàlla wax loolu. ñoom dañuy ni takk ci ndigalu seeni ñoñ te ñoñ yooyu du seeni waajur ña leen moom la ci ndigalu ñooñu lañ leen di takki. des fois nga dégg ñu ne seede may leen seede ci sëy amul loolu nit ñee koy wax wérul du njàngaleem yàlla. seede ci fase la am fa ida balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zawaya adlin minkum. foofu la seede am seede ci fase la am amul ci sëy. te it damay wax ne ñun société yu ñu nekk société boo xam ne ab sëy dañ koy natt ci waaso kii bokk leen waaso kii du sa nawle kii ab tëgg la kii ab géwél la kii ab lawbe la. maanaam société boo xam ne nit ñi dañoo gëm loolu man pour man nga xam ne njaalo suñ koy wax wàllu diine tax ñuy wax. société boo xam ne nit ñi dañoo gëm lii te lii nekkul lu yàlla jàngale nekkul lu yàlla saxal ci diggante nit ñi. société boobu suñ gëmee loolu nekk ab critère ci wàllu sëy ci ñoom société boobu njaalo waruñ ko faa tudd ndax njaalo mbiru diine la te ñoom seen critères yi du mbiru diine. te nit ñi dañuy ñëw di la laaj li ñuy wax takk suuf may leen takk suufu wérul loolu amul. takk rek moo am. jigéen su ngeen islam nag laay wax waxuma sunnisme waxuma leneen jigéen su ngeen waxtaanee ba juboo loolu mooy consentement mutuel loolu mooy liy fas ab diggante. ginnaaw ga la ca topp can la te yàlla day tudd fase ci biir alquran suratu baqara aaya 236 day tudd fase te boobu can warala guñ ko ça veut dire que fixé guñ ko. loolu ku dem ci vidéo yi ñu ci def di nga ko ca fekk dana gën a yaatu foofu ci yow. takk suuf amul loolu amul takk rek la su ngeen waxtaanee ba juboo am consentement mutuel sëy bi foofu la tàmbalee la ca topp nag can la lii la yàlla jàngale ku gëm leneen indil sa preuve mu nekk lu yomb. am ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw di laaj ne ñoom dañ leen di wax ne leen maanaam jigéen soo ko xamee mënatoo koo takk ma ne leen loolu wérul. ndax jëmmi xam googu mooy li ma wax sànq ci ginnaaw jigéen li ngay def maa wax gi ngay wax ak moom ba déggoo moom ba mën koo xam soo xamoon lu yàlla jàngale kay doo njaaloo ak moom da ngeen wax jooju ngeen di wax da ngeen di wax mu doonub sëy. jafe-jafe bi nekkul foofu parce que wax gi ngeen di wax ba mu doonub sëy loolu day yomb pour sëy bi nekk day yomb fase ba ca la problème bi nekk. te képp koo xam ne da ngaa bëgg a topp diine bàyyil xel yàlla moom sëy la yombal waaye fase da koo jafeel. nga xam ne kon balaa ngaa nuyee ak kenn benn engagement bu mën a doon na nekk koo xam ne la yàlla di wax ci fase yow fas nga yéene respecté ko wala boog mën nga koo respecté soo ko mënta respecté jarul ngay dugg ci lii. koo xam ne nag dafa bëgg a topp yàlla laay wax suñ la waxee ne la jigéen soo ko xamee maanaam dootoo ko mën a takk loolu wérul. xam gi mu nekk loo xam ne du sëy nekkul mariage loolu njaalo la te yàlla dafa tere njaalo mu nekk loo xam ne lu leer la. waaye njaalo googu nag mënta yàqub sëy su ngeen njaalo woon lu jiitu nga dem ba benn jamono nga bëgg koo takk njaalo gi ngeen njaalo woon lu jiitu mënul yàq takk googu loolu mënul nekk. des fois nga gis ñoo xam ne dañuy wax ne ndax lii tamit lii sax la fi nit njëkkoon a laaj ay jamono ñi nga xam ne ci misaal dañuy nekk bitim réew ragal comme seen waajur yi li ñuy wax ak ñoom comme ñun suñu dëkk yi ni ñuy dundee maanaam ñu ngi fa nekk ay góor lañ am nañ yëg-yëgu góor ñoom seen bopp. ñu ngi fi bàyyi xëy na seeni waajur ragala comme ni ñuy wax rek yow lañ yaakaar yow lañ nàngam nga dem foofu ragal faa takk soxna ngir di sóor say waajur ragal ngaa takk soxna mooy yaa ngi sóor nit ñi waaye ragaloo njaalo te moo ne kat njaalo nga waroon ragal te moo ne kat soo xamoon njaalo googu doo ca yegg comme ni ma ko waxee ku jigéen kooku wax gi nga wax ak moom ba mu d'accord nekk ak yow. soo xamoon li yàlla jàngale da ngay wax ak moom ci sëy ña nekk ci sëy ña nekk Sénégal yëg nañ yëguñ yow am nga sa soxna si dee nag si wàllu nite yow mën nga leen ko wax ci wàllu nite loolu nag say fu bopp la waaye su dee ci cadre diine sa diggante ak sa borom jigéen ji wax ngeen ba déggoo ci yàlla li mu wax ci ñi ngeen war a takk ak ñi ngeen warta takk jigéen ji moom ginnaaw bi nga xamee ne matale na li yàlla wax ci ñi nga xam ne ku gëm mën na leen a takk su melee noona nga takk ko ñii yëg nañ yëguñ takk gi moom am na seen diggante ak seen borom loolu dagan na